28 lu ci nekk doomu daara kenn terewu ko nekk candidat soo bëggee nekk candidat da ngay ñëw rek bañ la ne savoir lire le français waaw mais loolu mën nañ ko wëlbati loolu amul problème am na benn anecdote bu ndaw foofu lay terminer benn sous-préfet dafa nekk ci goxam arrondissement am maire bi ki gagné jàngul français léegi waa ji mu gagné porte ne kii mënul jàng ndax loi bi moo ne kii mënul lire français waa ji seet si ko mu ne ko waaw léegi suñ demee dinaa la bindal benn mbir boo ko liiree moo la laajee lii lan la rek ne ma école sous-préfet woo ñaar ñi ñu ñëw ñu toog waa ji ne mënul jàngul français déggul français mënul nekk maire mu ne ah kon nañu xool ma bind waa ji bind école ne ko liiral ma lii mu ne ko lii école la donc ñu bàyyi ko mu nekk maire kon yow boo bëggee nekk candidat waaye nag sous-préfet ne fi conseil constitutionnel moo tax c'est plus compliqué voilà maa ngi sant